asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi ñu ngi leen di baax di leen ziar daleen nag jàmm ci seen chaîne bii di Dalman Mobile ngeen fi amee astuce yu am solo yi lépp jëm ci wàllu technologie yoo xam ni xarale yu bees yi nga xam ni chaque jour day gën di multiplier wu ñu di ci def suñ kem kàttan lépp luñ ci xam di ko partager ak abonné yi ak képp koo xam yaa ngi ci communauté bi. la ñaan rek benn affaire su fekkee bokkoo nga ci chaîne bi mën nga bës bouton bu rouge bi ci ron vidéo bi pour nga bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu dikkatee nga jot ci. abonnement bi nag ni ñu koy waxee captage la amul dara loo ci fay gratuit la captage chaîne bi la rek ba bépp vidéo bu ñu defati rek nga am notification bu lay xamal ni dugal nañ benn vidéo. léegi ñu dem. tey benn vidéo lañ bëgg indi boo xam ne gis nga vidéo bale ca biir fond d'écran boo xam ne vidéo lay doon lii nag waa TikTok ñoo ko may ci seen plateforme bi muy fond d'écran bu am solo boo xam ni su fekkee yitteel na la da nga koy personnaliser nag vidéo bu la neex nga ciy def comme man dama ci def benn vidéo ma nga ne leen di daw ci biir. léegi man lañ leen présenter application bi d'abord application mi ngi nii mooy bii gis nga ko fond d'écran mais bu waa TikTok la. léegi dañuy njëkk a dugg TikTok pour nga xam ban la. léegi da ngay ñëw TikTok boo duggee TikTok nga ñëw ci fii ci profil boo duggee profil nga ñëw fan nga cliquer benn vidéo rek nga cliquer sa benn vidéo nga ñëw fii ci 3 points yi bu dikkee 3 points yi nga gis nga téléchargement ak définir comme un fond d'écran fii nga cliquer ci kawam boo cliquer ci kawam mu tàmbalee télécharger vidéo bi mën nañ pause léegi pare na téléchargement bi pare na mu defal la fii définir comme fond d'écran léegi xaaral ma définir ko comme fond d'écran mën ngaa génnaat boo génnaatee gis nga xam nga vidéo mën nga na la ci suuf di wax léegi sa fond d'écran la quoi voilà gis nga comme vidéo la nga di ko seetaan nii te it ni mu nekkee nii mën nay wax xaar moom la comme téléchargé naa ko application boo ko soxlaa da ngay ñëw Play Store rek nga bind fa fond d'écran TikTok. léegi gis nga da ngay ñëw fii nii. waaye nag di ñëw la nga tey jàng sa seetantal bu boobaa yaa ngi jàng alquran loolu bokk na li nga xam ne day fa xam waaye nag di jóg guddi di jóg guddi